هق البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات هق البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من فيه غابوا بالحلاوات mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñoo ngi am mbégte di dellu soit ak yéen ci seen chaîne YouTube bi di Hizboul Fadly TV tey nag ñu indi leen tom boo xamante ni dafa jëm ci laayante biir ak suufiyuune yi aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ngir xam suufi li muy tekki ku yër masaalikul jinaan wala uqal bu kaawu dina ko xam li nu bëgg a indi fii rek moo di joxe ay tegtal yuy firndeel ki koy dund muy suufi xeeti xam-xam yi am na ci booy xamlu am na ci buy dund am na ci bu la yàlla xamal kon nag bu nit boolee li mu dund boroom xam-xam bu wér firndeel ko li mu dund kon loolu wér na ndax kuy bind da ngay indi firnde bu ni mel jëfandikoo zikr ci dundu kilifa gu mag yàlla dogaloon na ma xamante ak geneen kilifa mu joxoon ma la ma daan zikr ba alhamdulillah boobu sax la ma waxoon ni la mu ma joxoon sunu kilifa gu mag ga am na jamono beneen kilifa yónnee ndaw doon ko sàkku ci moom mu ne ko dégg naa ko damay def li gën a gaaw moo di dëkkoo ko far yónnee ci lu dul yabal ndaw maanaam ci wàllu baatin lenn ci màndarga yi yegg ci yàlla la ma kilifa googu joxoon ba yàlla dogalee wàccub liggéeyu kilifa ga ma tàmbali woon di zikar tur wa ci ak dundam alhamdulilah ka ko wutu woon moom yàlla dafa dogal demewut noonu naka noonu kilifa ga toppoon ci moom it ba jamono yii yàlla dama xéewale leneen alhamdulilah yegg ci yàlla dégg naa ci waxtaanu sëriñ Sàmbay mu ne ku yegg ca yàlla dafay araam muy topp ci kenn la ma ci dund moo di ba may tàmbalee zikr turwa la ma daan yëg alhamdulilah yàlla dogal na ba fa kilifa googu bàyyi ko laa yëgoon sama yegg bind naa ko ci téere bu mu bind ci moom kilifa googu radiyallahu taala anhu bokk na ci màndarga yegg ca yàlla mooy nit ki dee ci benn ci xeeti dee yi dee gu weex dee gu vert dee gu bleu xeeti dee yooyu am na ci yooyu seeni jeexital day dikkee nii ni muy jeexitalee ci ki yegg bu ko nit ku sell jege xeetu resam da koy xeeñ lii dal na ma te boobu kilifa gi ma jëkkoonu tudd mi ngi fi woon man ci sama bopp dama daan toog mel ni dafa am ku ay yéreem yu nuy repassé di ma xeeñ boobu tànku zikkar muy génn ci sama yaram di jeexital ca la ma solo
bu dee yeneen yëg-yëg yi ni ki mel ni dara neexut ci man am nañu ko seetlu ci man bokk na ci sama benn mag radiyallahu taala anhu mës na ma koo wax samay soxna it am nañu ko seetlu ba wax ma ko ak jox nit ñépp cër ci yamale ñàkk yëg yenn mettit yi ni ki ñeneen di yëgee jamono yooyu xaw ma woon lan la waaye ci waxtaani sëriñ Sàmba yi laa ci gindiko ak yu bari yuy mel ni yu muy dund yoo xamante ni waa suuf yu dund lañu ko sëriñ Sam yër ko nett lañu ko radiyallahu taala anhu laayanti biir ci diggante ñun jullit ñi dafa war rawatina ñun ñiy dund suuf yi ndax dafa mës a metti ci dundu ñeneen rawatina jamono yi moo tax ma wax ci tuuti ngir dimbali kuy dund li ni mel te xam ko budul woon loolu duma ci wax waaye ngir xettali jar na ko yàlla nañu yàlla defal ak dégg ak topp ci wax la ci gën a rafet amiin ci barka Cheikh Ahmad al Khadim ridwanullahi alayhi يعي علوما من المولى ثنيات يبدي طريقة أهل الله وادحة للمهتدين جميعا بالفيوضات كل له همة يرقى بها أبدا إلى عزيز معز بالفتوحات